xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. jaajëfal nañu leen ci ànd bi ak Buzz 221 HD ni ñu koy defee saa su ne rek di leen indil ay xibaar la ca gën a fës mu mel ne président France Emmanuel Macron mën nañu koo xaar ci réew mi di réewum Sénégal rawatina capitale bi nga xam ne moom moo di capitalu Sénégal di Ndakaaru Njaay. ana lan moo waral li nga xam ne nag moom moo di ak njëwam ci Sénégal bokk na ci anniversaire bi nga xam ne ñi ngi koy amal suñu tirailleurs yooyee nga xam ne ñoom gën nañu leen a xam ci li nga xam ne moom moo di camp bu Thiaroye mu mel ne nag moom président Macron fas yéene dafee ñëw mu di 80e anniversaire boo xam ne ñi ngi koy amal ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu tirailleurs yooyee. waaye itam ku ne xam na seen diggante ak li nga xam ne moom moo di France rawatina li nga xam ne nag mooy Sénégal kon nag moom Emmanuel Macron dana daal di ñëw fas yéene teewee ndaje moomee nga xam ne fas yéene nañu koo amal jagleel ko ñi nga xam ne ñoom ñoo di suñu tirailleurs yooyee waaye itam di ndaje moo xam ne dañ leen di fàttaliku teg ci itam di leen ñaanal ca loolee nga xam ne defoon nañu ko kon nag Emmanuel Macron dana ca daal di teew mu mel ne nag boobu lépp ndaje dana gën a dëgëral li nga xam ne nag moom moo di ab lëkkaloo ci diggante Sénégal waaye itam ak réew mi nga xam ne moom moo di réewum France bi nga xam ne moo waral mbir mu ni mel kon nag fàttali leen ne ba tey seenu président di Emmanuel Macron dana daal di teew fii nga xam ne moom moo di ci capitale bu Sénégal waaye itam ca Ndakaaru Njaay fas yéene teewee ndaje moomee nga xam ne fàttaliku la ak ñaanal tirailleurs yooyee nga xam ne ñoom ñoo di tirailleurs yu Sénégal.